Salam alaykoum wa Sénégal. Salam alaykoum wa Aduna. Ma ngi nuyu ci biir réew mi ak ci bitim réew ñep, di len nuyu, di len ziar, di len jox seen waccu way. Di nan len man talibé cheikh na ma delu ci wat di wax ak yeen. Di len xamal ni ma ngi fi ci Cambrène 2. Cambrène 2 près de Armélie, bo ñewé ba ci Armélie. D'accord. Talibé cheikh na ñu gis ni yow da ngay yëngu ci lepp lu walu fajj. Fajjum ciosan ak ada. Yow ñu bëggon xam yow légui sa taxaway ci parce que jamono ji ku jog rek ni damay fajj voy damay gissane yow nan nga gisse lool waaw lool mom boma ci laaje dina ci sa wara tontu man damay fajj damay set damay def ay ñaan waye nak teubuma teub rek ni damay fajj damay set damay def ay ñaan limay def dama ko donnu limay def dama ko donnu xam ko maîtriser ko kep ku xébul talibé cheikh na ba jokk ak talibé cheikh na jappanté ak talibé cheikh na di nga xam ni roy du no pire deug la ci walum donnu bo man nga wax nu mu démé waaw man yalla def na def ni sama baay bi ma jur mo nekkon saltigué di liggéey don sëriñ bu mag aduna yépp xam ko mu génn aduna yalla dogal nak ma donnu mbir yi di ci yëngu waaw légui ma ñu xam affaire yi nan la diké wa affaire ni ma diké moy nenn la ma diké daf ma ñëwé rek comme genre manam ku dara di wuy ci rek nim lay wuy sé non la ma diké man dal teud na di nelaw bëcëk ñu wax ma ta bañ ma waxé bama juggé dama gis lañ ma wax depuis bobu ba légui wax dëgg yalla ñu noppi wuñ di wax ak man te lepp luñ wax ak man suma ko défé dama koy gis wa légui ma la xam ci yeen domaine ngay intervenir manam xam nga fajj dafa yaatu man la xam exactement ci yeen domaine ngay wa man damay def muslay damay def bayre damay def ku amul liggey bëgg liggey ci katanu suñu borom inshallah rek bo jokk ak man dana la jappalé ba nga am liggey bo nekké europe bëgg papier bo déposer ñu bañ nga déposer ñu bañ nga déposer ñu bañ bo jokk ak man bo amaté chance déposer ben yoon so jokk ak man mal defale inshallah rabbi ci katanu yalla da nga am kayit bo amé problème ak sa soxna wala ak sa borom kër wala jafé jafé aduna manam mbirum ñak jubo fami bo ñëwé inshallah rabbi dina la jappalé ba sa fami yeb doon ben ya nga deg gor gu impuissance dama koy fajj damay fajj ndoxu sit damay fajj jabet damay fajj manam dal mbirum fajj dal mom machallah ma ngi yëngu parce que boy xol ñi nekk europe amna ñu jafé jafé kayit ba nga xamné dañuy sonn ñom dal té amna ci ñi xam dañuy jéma jokkok fi am ñu jël nak leen affaire yoy non yow légui yow ñooñu so leen doon dimbal nan nga ci démé képp ku jokkok talibé cheikh na su waxtaan ak yow ba jubok yow ci mbirum kayit lepp lu mu wax ak yow moitié nga koy fay moitié bi da ngay bayyi ba jot say kayit nga motali ko ci carton suñu borom légui benen bi ñu dem ci walum impuissance impuissance jamono ji gis nañu mi ngi toj dëkk bi mi ngi jaxase famille mi ngi jaxase sey yow loolu non nan nga kay fadi ak ci ban duur nga kay fadi insha allah rabbi so amé problème impuissance nga ñëw ci man 40 jours la lay appel insha allah di nga wër bu ma la joxé samay garab nga jël ko ni ma la ko waxé waxuma la nga jël yek sa bop bayyi ñak yek sa bop da ngay wër insha allah légui ñu daalé dem ci côté sportif parce que jamono ji côté sport ñu nekk ñu ci wax manam muy lamb wala football ak ñi nga xamné tay bëgg nañu ci côté football ñi nga xam bëgg nañu ci professionnel mu leen di teug à chaque fois bu ñu dem visa di leen teug ak yoy tay bo leen doon dimbal nan insha allah rabbi bo jokk ak talibé cheikh na ba mu sétal la wax la say sarax ngeen waxtaan ba jubo ci katanu yalla da ngay am contrat insha allah rabbi ndegam la yalla may won nangou ko mo xam muy football mo xam muy lamb mo xam muy basket lamb ji barki demb waxna ci defna ci sorti bu am doole waxna ci lamb ji barki demb neena len lamb ji lepp lu ci way wax te combat bi desul ñetti fan damay ragal nga joom bu combat bi desé ñetti fan insha allah rabbi danan xam fu ndam li fété way fim tollu ni ndam li togagul mbeur yi ku ci bëgg ndam da ngay dëj ndam li sa kër dem bëre ji ñoo fekkat ko fa lol tamit neena le buñu jokk talibé cheikh na insha allah rabbi dinañ xam luy ay saraxam ak luñ ci wara def d'accord légui dañuy joggé ci côté bobu da lay ñëwaat ci côté
jangoro li nga jottal lim parce que jamono ji ñi wax hémorie ñi di wax diabète ñi di wax tank rhumatisme ñu gis ni solo na nit ñi trop ba ci ñi nga xamné ay rab da len posséder ak yoyu da xam na da ngay lolu yépp inshallah rabbi luy jangoro ta suñu borom wacce ko ci kaw suuf inshallah rabbi talib cheikh na mi ngi def lim mën ta yalla ko ci may ndam est ce que mën nga ñu détailler ci côté wo manam xam nga jangoro yi dañoo xawa bari néna la boudé diabète la inshallah rabbi dañ koy raxas bam set boudé hémorroïde la dañ koy dindi bam set yaangi dégg hémorroïde moy ndoxu siti ndax ndoxu siti moy génné hémorroïde yaangi dégg boudé tamit tank yu tang de roux la dañ koy dindi bam set boudé mbirum rap la rap téyé la ba mëno sey wala ko nekkal dem ba wax problème mariage jekki jekki dem wala bo bëggé tak soxna dem ba waxtaan ba paré abandonné bo ñëwé fi inshallah rabbi dina la ñaanal mbirum keuyit dañ ci yëngu mbirum couple dañ ci yëngu insha allah rabbi xam nga mbir mi dafa yaatu waye dal kep ku bëgg am lu la leer nga am sa jangoro bëgg am lu la leer joko la talib cheikh na insha allah rabbi boko waxe sa jangoro dana la ci wax lam ci mën ak lam ci def legi ci mbirum rabbi tam bëgg na ñu taxaw ci tuti parce que ñi mu sonal bari na bo démé ci école da ngay gis ñi di daanu da ngay gis jigen bi nga xamni tay dem ba amay 30 ans ak lu ko upp di am problème pour sey kumu nekkal du yag ak mom di mer wala di buñ ko def dara muy mer di yoxu di inday ci legui yow lolu nan nga ko gisse waw lolu amna rap dafa am ndax xam nga legui dekuway bi dafa xat fep def nañ fa ay dekuway rap yi fañu sancion yëkëti nañ leen fa dekk fa lolu motax ñom tamit ñuy mer di dugg ci biir nit ñi waye ku ci bëgg mucc inshallah rabbi bo jox ko talib cheikh na ci kattanu yalla dana la wax ni ngay def ba mucc ci légui ko dama mu nañ xam tamit ci durée parce que durée bi amna solo amna ñeexam da ngay ñew ñu lay top di la top ay atti ngay fa do ba sonu di dem fi di ñak sa xaaliss bëggo ñu ta xam gis nga man sama dara yagul ci kattanu yalla sama dara yagul amna ño xamni da ngay dem ci ñom ñu jox la ay sangatu 21 jours man sama sangat bi ci gëna gudd juroom ñaari fan la man sama sangat bi ci gëna gudd juroom ñaari fan la da ngay gis ño xam dañ nan la dañ ma jox sangatu 21 jours dañ ma jox sangatu 1 mois 10 jours dedet man sama sangat bi ci gëna gudd juroom ñaari fan la ci katanu yalla te bis bo jëlé say garab ba mu mat insha allah rabbi la la indi won ci man da nga gis ni bu jeexul 100% amna wañé ko bo delu sé jëlat say garab day jeex vraiment li ci gëna am solo li ci gëna am solo moy nga respecté top ba mu jeex parce que am na ñi xam dañuy jël tané tuti rek daalé bay ñi ci bëri nak non lañ mel dañuy commencé ta juñu yéggalé su ko défé fuñu tok buñu né sëriñ diiw ñun sëriñ diiw xamul dara dem na fa jox na ma garab fekk mom mo respecté wul ay garabam comme nima koy waxé mané len doomu adama buñ la waxé sarax wala ñu jox la garab dang koy respecté ndax sarax moy lepp comme nima koy waxe man len koy dugg ci keur da ngay feug buntu ba moy set so ñewé indi sa jangoro man lajuma la dara togal ma setal la wax la sa jangoro ñu waxtaan ci ba jubo ma digal la say sarax jox la say garab def ko nama la ko waxe rek insha allah rabbi yalla may ñu ndam légui mo na nga xam ci yeen façon ngay sété parce que ñi dañuy sété pétaw ñi di sét ndox ñi di sét ci loxo ñi di sét ci suuf ñew nga nak ci lu am solo nak li nga laaj nak moma gëna ñor bañ ma daré dafa interview ba tay ñi may doora laaj lu ma ñor li nga ma laaj ni moma ñor man damay sété pétaw yi ngay gis man damay sété carte man damay sété ndox amna ño xamni dañ lay woni la dama bëgg sétlu way bëgguma pétaw bu ko défé nga len lo bëgg sétlo ñun la ndox wala ñun la suuf wala nangam man duma sété suuf mais damay sété carte damay sété pétaw damay sété ndox damay sét man ñetti faton sét yu bokul lay sét mën na jakkar lok yow ni tay di la wax ta du dañ man bañ na ko ba nit bu ñëwé ci man di ma man sét ko duma gis sama ko nan tié sa xaaliss bama sétal la ba paré mo la gisé nga fay ma la gisul may na la ko liggéey bi limay liggéey mom ma sha Allah dafa bari ma ngi défar tamit ay jaaro yo xamanteni insha Allah rabbi soko takké muslay la ubbeeku la lekk gu bon do ko lekk manam dal dalay art lu bare donc sur ce talibé cheikhna aduna sénégal ñoko déggando yaakaar na ni limu wax leer na nañ
si bëgg am lu la leer jëlal numéro yi di défilé ci bande bi nga jox ko ak mom bo joké ak mom rek inshallah sa aja dina fatu légui talibé chan lan ngay tagoto waaw xana di tagu wa sénégal yeb rek di len nuy nan len talibé cheikh na mi ngi ñëw ak benen vidéo inshallah ngeen gëna xam kuy talibé cheikh na